alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole, mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko gis ñu xol jëmee ko gis seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo boobu ëmb jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem du ñu dañ di ko jagleel suñu mbokk ya ca prison ya, di leen ñaanal yàlla génnee leen ci xat-xat ya ñu nekk, di leen ñaanal buñ fa bàyyeekoo yàlla buñ fa dellooti, ña fa demagut yàlla buñ fa dem. di ko jagleel mbokk yi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñi nekk ci hôpitaux yi wala sax ñi koy sooxaale te mënuñoo tëdd, ndax bu ñu tëddee du teree kër gaa ngi taxaw ci seen kanam. ñu nekk ca di kër kër yi ba mujj génn àdduna ñu naan xanaa moom feebarut, fekk kay feebar na, dafa mënta tëdd, ndax bu tëddee du tax kër gi tëdd. mbokk yooya yal na yàlla saafara leen bismihi shaafi. suñu mbokk yi pël ya ca caawa ga bëgg lool wal fajri, xëy nekk ca ratt maak war a yewi ga ak war a yeewaat seen sëll ya, yal na yàlla dimbale leen la ñuy sàmm ñi jofal ko, la ñu jofal buñ ko yeewee wan gannaaw yal na yàlla xaaral leen ko. mbokk yi nekk ca marché ya ci wàllu commerce bi, yal na yàlla marché ya, mbooleem marché yi daal mbooleem marché yi yal na mars ba ñu mën koo yëg, ba buñ delloo bàyyeekoo ca marché ya gannaaw boo xamee ne ni marché yi mars na, njaboot ga ñuy fekk yëpp bekk ci diggante soxna yaak doom yaak jabaat yaak ña leen yaakaar. mbokk yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ambila mu nekk njaay mu metti, léegi-léegi nga gis ki ndeysaanam ñi nekk ci autoroute bi, ñi yore musuwaar ya, ñi yore mbiskit ya, ñi yore crédit ya, léeg-léeg ñu dewab oto mu wàccee weer ba bañ dugal seen marchandise oto ba far dem, ñi daw topp ca kawam. ñoo loolu liggéey bu méttee métti la, yal na yàlla xettali leen, defal leen wërsëg wu lëw ta leew. mbokk yooyu ambila tamit di laxasoo darab ya, léegi-léeg kii jàpp ci cet li kii jàpp ca cet lale, ñi laxasoo ko ndeysaanam topp dëkk bi fu ñu yaakaar ne buñ demee dana jar rek ñu dem fa. liggéey bu métti la, yal na yàlla xettali leen, waaye nag yal na yàlla xettali soxna yi, ñi di suñuy yaay, ñi di suñuy tànta, ñi di suñuy bàjjan nekk ca marché jën ya, di teel a yeewu lool dugg ci car rapide yi, ñi nekk ca njega njaay ak tataaya, bëgg rek luñ suturaalee seen njaboot, bëgg tamit seen jëkkër ji saa yu dammee ñoom ñiy jabar ñi man koo jàng. ba tax am na ki ñu bari tey ñoo teggi seeni natt seeni doom dem ca bitim réew, ñii ñoo teggi seeni natt takkal seeni doom soxna, ñii ñoo teggi seeni natt mën a ngénte, ñii ñoo teggi seeni natt bu facture courant ñëwee ci kër ga ak ndox ma ngi nar a coupé ñu dimbale jëkkër ya. waaye yooyu soxna yal na yàlla xettali leen, may leen njaboot gu baax gu bari gu barke goo xam ne bala ñoo sonn ñu aw leen. xam naa nag damay sof ak yow li ma la sosaloon
waxoon naa la diggante Isra ak Mi'raj ak ñoom ñaar lañu ëmb waxtaan nañ ci fukki waxtaan ak ñaar te ñoom ñaar lañu ëmb liñ ca mujjoon a ëmb moo doon julli ba waxoon la nag démb bi may teqalikook yow ne julli moomu nag dafa am luñ koy préparé waaye du lu ñu xëy rekk di ca dugg waaye bala nga caa dugg war ngaa teqalikook li la taq ci sa yaram wi wala mu taq ci sa yére bi wala mu taq ci sa place bi nga nar a jullee kooku di laabu xabas wala sax nga yëkkatim toj moo xam xadasul akbar la wala xadasul asgar la ndax xadas ñaar la buñ ne akbar mooy loo xam ne dafa laaj ci borom mu war a sangum janaba bu dee jigéen deretu regalam moo dog wala deretu gësinam moo dog su boobaa war naa sangu su fekkee ne yooyu yëpp dogul waaye dafa yore janaba tëdd na gént am lu génn ci moom war na sangu muy mbënniyu wala sax jaxasoo naag soxnaam doonte le dara génnut war naa sangu rawatina nag bu dara génnee ku mu ci war na koo def su boobaa nag bu sangoo kooku la ñuy tuddee xadasul akbar su fekkee ne nag teqalikoo li taq ci kanamam la ndax dafa dem wanag wala teqalikoo li taq ci gannaawam la wala kay sax dara taqut ci waaye dafa ngalawal wala kay la ca taq masiw la wala wëddiyu la wala kay génn ak mëniyu la ci lu duhut bànneex buñ baaxoo wala kay la ca taq ndoxam mbaaw la ci jigéen ñi xam nañ ko te mooy ndox muy génn ci kanamu jigéen avant muy am doom su boobaa yii bu ko dindi lii boobaa da koy dañal te jéem a dem jàppi su boobaa kooku la ñu tuddee xadasul asgar loolu mooy xadasul asgar kon bépp xadas boo xam ne dafay laaj borom sangu su boobaa rek kooku xadasul akbar maanaam xadasul akbar la su fekkee ne nag bépp xadas boo xam ne laajut borom sangu léegi-léegi dina laaj bu am lum raxas ci kanam wala ci gannaaw ngir yi ma tudd yenn yu ko ci sabab wala ñoom yëpp ñu sabab ko wala kay sax laajut raxas dara waaye mënul julli lu dul mu jàpp ndax na am na ndox mi te mën na koo jëfandikoo ku mu ci ñaar yooyu xadasul asgar lañ koy tuddee su ko defee kon nag moom julli bala nga caa dugg faw nga préparé ko kenn ci ñaari laab yi bu taxawee ci sa kanam wala ñoom ñaar ñëpp buñ taxawee ci sa kanam te mooy xadasul maanaam taxaaratul xadasi ak taxaaratul xabasi taxaaratul xabas moom benn rek la xabas rek la teqali ko di la taq ci sa yaram wala mu taq ci sa yére wala mu taq ci place bi nga war a jullee bu dee xadas la nag ñaari xaaj la akbar ak asgar buñ ne xadasul akbar mooy loo xam ne dafa laaj borom sangu buñ ne xadasul asgar nag mooy laajut borom sangu waaye daal luy toj njàpp toj na njàppam léegi-léegi am lu ko toj loo xam ne day laaj mu raxas place ba moo xam ci kanam wala ci gannaaw la moo am léegi-léegi mu am lu ko toj loo xam ne laajut raxas place ba waaye dafay laaj rek mu dem jàppi directement su boobaa loola ku mu ci ñaari xaaj yooyu kooku mooy xadasul asgar lii lépp nag dafay tekki lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab diine la joo xam ne dafa hittewoo set diine gim hittewoo set ak laab moo tax mu yoonal ay sangu am ci sangu yum yoonal yoo xam ne sangum farata la mënta ñàkk am ci sangaayam yoo xam ne sangum sunna la am ci sangaayam yoo xam ne sangaayal lu ñu sopp la moo tax mu yoonal tamit jàpp am ci njàpp loo xam ne mënta ñàkk faw nga def ko ngir nga mën a julli am ci yoo xam ne sopp nañ ci yow nga def ko
moo tax tamit mu yoonal soccu boo yeewoo, soccu bala ngaa jàpp, soccu bu njàpp la soroyee bala ngaa julli. yi la yëpp boo gislee lislaam yoonal ko dafa nekk diina ju hittewoo set, diina joo xam ne dafa hittewoo laab. te nim ko hittewoo ba di ko digle ku ko ci wuy si da nga mukki ci jàngoro ju ñuy daw, da nga mukki ci jàngoro juy wàlle, da nga mukki ci xet ak yaram, da nga mukki ci ak xeeñ. ndax noonu mu hittewoo ci sangu hittewoo ko ci njàpp, ni la hittewoo ci yow tamit nag foo toll ngay sol yére yu set tey tuuroo parfum ci amee xet gu neex. ba tax mu ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. te yooyu yëpp ma dëxëñal la danaa la ko farañ fànceel. kon diina lislaam diina la joo xam ne dafa hittewoo laab, diina la joo xam ne dafa hittewoo set. hittewoo gi mu hittewoo laab hittewoo ko set moo tax mu ne julli du mën a wér mukk lu dul balaa aji julli jaa julli bu laajee sangu mu def ko, muy sangum janaba di hadasul akbar. su fekkee laajut ko nag dafa laaj rek njàpp direct wala mu laaj raxas dara ci ay cëram, moo xam kanam ga la moo xam gannaaw ga ngir lu ca génnee lu ca warutoon a génnee te génnee ci xanam ak baax ak ci xanam ak wér, nga mën koo raxas ba pare door a mën a dem jàppi. yooyu yëpp dafay wane ni diina ji hittewoo na laab. hittewoo gi mu ko hittewoo moo tax mu sant la bala ngaa julli seetal sa yére yi nga vérifier ko ndax benn sobe nekkut ci place bi nga war a jullee, vérifier ko. seetal sa yaram wi ndax lu la war ta takk na la, lu sobewu nga dañal ko door a mën a julli. kon diina ji diinay laab la, diina ji diinay set la. moo tax sax def na laab mu bokk ci màndargay gëm yàlla. ba yonentu beeg boppam dafa daan wax ne istaqimu walan tuxsu waamalu waalamu anna xayra amalikum assalaat wala yuxaafidu ala alwudui illa muminun. da ngeen di jubal kocc, da ngeen xam ne li gën ci seen jëf yi mooy julli. seen jëf yi nag moom comme jullee ci gën, julli moomu nag kenn du ko wattu ànd ak njàpp lu dul ba ku gëm yàlla rek moo koy def. looloo waral kon nga xam ne kon diine ji diine laab la, diine set la. moo tax gis nga mu def raxas sa cër yi juróomi yoon, nga jàpp tusubaar tàkkusaan timis gee suba, muy juróomi njàpp. cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. loolu dafa lay tere nga takk bépp tilim. moo tax yonent bi mi ngi ko doon nirale ak benn déeg. moom julli moomu ñuy préparé njàpp bu nekk ci benn piscine bu nekk ci sa kër, bët bu set nga sangu ci juróomi yoon. muy laaj ndax kooku dana tilim, ñu ne ko déeréet. mu ne naka noonu lay julli tamit di laabalee nit ki ci xeeti bàkkaar yépp. njàpp loola ma koy xadoo tamit cër boo raxas rek bàkkaar ba nga ko defoon day root ànd ak ndox ma. kon noonu muy setalee sa yaram di ko laabalee ni la lay musalee ci xeeti jàngoro yi wàlle. dana la ci musal ci xeeti jàngoro yi xasaw ak xet gu bon bañ lay daw. te léegi-léeg nga gis nit ki xeeñ ba boo duggee ak moom ci car rapide wala ci tata yi fatt sa bakkan. lislaam diiney xet gu neex la, xet gu sell gu rafet, diiney sañse la, diiney sol yëre yu yiw la, diiney setal sa yaram la, waaye tamit diiney setal laabal tamit sa xol bi la. te loolu danaa ci ñëw. ndax nag benn cër su fekkee ne da nga koy takkaraar di ko raxas ñetti yoon ci ndox, loolu xam nga ne dana la musal ci xeeti jàngoro yu bari yu ñuy daw. ba tax na saa yoo déggee ñu annoncé jàngoro rek médecin yi la ñu njëkk ñoom tamit di ko annoncé, mooy na nit ñi raxas seen loxo yi ba mu set bala ñoo lekk. bu ñu lekkee ba pare nañu raxas seen loxo yi ba mu set. suñu bëree lu ñu nuyoo nañu raxas seen loxo yi ba mu set.
nga gis ne kon képp ku yàlla dogal ngay nekk ku set rek man ngaa mucc ci jàngoro yu bëree bëri nga yëg ne kon nag diine ji diine set la te noonu tamit ngay jàppee mu koy setalee tabaarakallaahu sa yaram wi ci zahir noonu lay setalee sa bàkkaar yi ci baatin ndax kat jotal ak njàpp dafay effacer mbooleem ñaawteef yi di yëkkati ay daraja moo tax yonentu bi daan wax ne wa ida tawadda al abdul muslimu xarajat min aadaihi xataayaahu maa axiri qutrati maa in loolu yonentoo ko wax boo demee ci sayiwul muslim mi ngi wax ne at-tuhuru shatrul iman laab moom ci boppam dafa nekk di genn wàllu gëm yàlla ba tax na xadis yi ñëw di wane ngëneelal njàpp ak ngëneelal sangu ak ngëneelal set la ca nekk kenn xamut ni mu toll moo tax diina ji diine la joo xam ne day ñaaxee nga fexe ba laabal sa baatin ci pas-pas bu sell laabal sa baatin ci tuub laabal sa baatin ci xol boo xam ne dafa nekk xol bu laab ëmbul soxor ëmbul iñaan ëmbul rëy ëmbul ngistal ëmbul bëgg daraja ëmbul bëgg alal ëmbul parparloo ëmbul tabaarakallaahu yéene sa moromi jaam yi loo yéenewut sa bopp loolu nag ku ko def rek laab nga ci baatin ku laab ci baatin yàlla dana la yool ba nga rus ëllëg moo tax yàlla ne inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin loolu ma nga ca suratu baqara ci laayaab ñaari téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci laaya ja foofu la toll kon nga yëg ne laab am na solo gis nga ko tamit diina ji ni mu hittewoo tabaarakallaahu ak set moo tax sangaay li nekk ci diina ji rek mat na fukki sangaay ak juróom-ñaar am ci sangaay yooya sangaay yu war lu mel ni sangaayal janaba moo xam ki tëdd gént am lu génne ci moom muy mën yu mu génn ci xanam ak wér ci xanam ak baaxoo su boobaa dafa war a sangu wala sax nelawut toog na rek di xalaat mbiram jigéen wala muy xooluwut ba yëg ca boppam yëg ne bànneexam dikkal na ko ba mën yoom génn kooka dafa war a sangu ki sàggan tamit di fooyee boppam ba mën yoom génn war naa sangu ku booloo ak soxnaam wala mu sàggan di ku bon ba booloo keneen ku dul soxnaam te bu sangewut ñi war koo caw téeméeri yar bu sangewoo ñi war koo rey ku mu ci ñooña tamit war naa sangu su ko defee tamit sa deretu reegal yow jigéen gi may déglu bu dogee sangul bu yéegee ci fi nga xam ne mooy sa baax musu koo paase doon juróom-ñaari fan te daggut yokk ca yeneen ñetti fan bu daggeeg bu daggul yépp nga dem sangu ji yow mi am doom di ma déglu sa deretu gësin bu dogee demal nga sangu bul xaar naan ñaari weer ak dàngam donte bis bi nga am doom ci la dogee tamit sangu jil wala fukki fan la am dog sangul te nga commencé julli sa jëkkër bu la soxlaa ñëwal ak yow ndax médecine bi mu avancé ba léegi deretu reegal pour mu du heggati ci nit ki ñaari weer di juróom benn fukki fan ñu gën a bëri ñaari semaine nangam rek fekk dagg na yow mi tuub dugg ci diina ji diine ñor la ñaar man na sangu ba pare tuub man na tuub ba pare tamit door a sangu man na waaye boo sangu woon ba pare tamit ne da ngay tuubi far dee lislaam saahir lay xatte tuddagoo baatu seede bi duñ la sang duñ la sàng duñ la jullee duñ la suul ci armée li jullit ñi lu dul gannaaw bi nga sangoo nga nekk koo xam ne ngànta tax mënoo tudd baat ba muuma la ak yeneen yu mel noona kon mandarga moom mën nañ caa dëgg rek jàpp ne tuubam nga wér na waaye feeg ma ngi koy mën a tudd daal feeg tuddagut ko rek duñ ko mën a jàppee muy ab jullit kon gis nga ko yii mooy sangaay yi nga xam ne dafa war ci lislaam am ci sangaay yi ñu sunnaal lu mel ni sangum jumaa bala ngaa dem ci jumaa ja nga sangu comme sangum janaba danaa la wax nañ koy defee la ci yonent bi dégg dëxale ci yool lu mel ni sangum xarmal bala ngaa armal
war a dugg ci ca aj gi moo xam ifraat ngay def ak xiraan wala tamattu nga sangu naka noonu tamit sangu ñaari iid yi tabaski wala korité bala ngaa dem ci julleekaay ba nga sangu yow jigéen gi nga xam ne da nga yore deretu jorngel te mooy fi nga am nga fukki fan ak juróom yow mi commencé tàmbale gis régal fukki fan ak juróom ya jeex na deret ja daggut su boobaa deretu jorngel moom la ñuy tuddee lu ca tegooti ndax deret mënut a passé fukki fan ak juróom ci mubtadi atu su ko defee nag loola comme sangu woon nga dem julli ji sa jëkkër soxla ak yow deret jooja nag ñëw ca gannaaw fukki fan ak juróom ya jëm fu mën a yegg moo xam bu dogee sopp nañ nga sangu loolu mooy sa deretu jorngel yow mi nga xam ne fukki fan mooy sa baax yegg nga ca daggul yokkal ñetti fan bu daggee bu daggul demal sangu deret joogee nag di la ku gunge gannaaw loola gannaaw fukki fan ak ñett ya deretu jorngel la su boobaa bu demee ba dog tamit sopp nañ nga sangu gis nga tamit lii yëpp di ay sangaay ci yenn yu ma tudd ak yu ma tuddut ba boo ko calculer dana mat fukki sangaay ak juróom-ñaar waaye ku mu ci rek ci ñetti xaaj lay séddaliku sangaay bu war sangaay ab sunna sangaay bu ñu sopp kon lii day tekki ne diine lislaam diine set la diine lislaam diine laab la ma ngay yoonal tamit bala ngaa lekk raxasal say loxo boo lekkee ba pare rawatina nag nga raxas tamit say loxo boo yeewoo bala ngaa def dara na nga borosu wala nga soccu ba xet ga dem bu ko defee tamit bala ngaa jàpp nga soccu wala nga soccu ci biir njàpp li donte amuloo soccu nga defee ko sa loxo bi sa baaraam bi soo amee pat nag mu gën a baaxati ba yonentu baa ngi doon wax ne sax lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wala qabla kulli salaatin ci beneen riwaaya ba mu ne man daal su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi danaa leen digal julli gu nekk balañ koo jullil ñi maanaam ñi soccal ko kon nga yëg ne diine lislaam diine la ju fonk ak set waaye lépp luy ay xasaw ak xeeñ ak yu mel noona diine ji du ko encouragé ndax yëg na ne soccu dana laabal gémmañ soccu dana dëgëral am siiñ soccu dana bijji ngërmande yàlla soccu dana tax tamit say bañ weex tal soccu dana waral tamit nga màggataalee ay bëñ dana musal sa bëñ yi ci xem ak ci tilim tilim yooyu nga xam ne day gaar bëñ su ko defee nag kon yow kon buñ la digalee ne seetal luy seetal sa gémmañ gi nga jël galanab cigarette takkoo ko di xasawal sa gémmañ gi foo ko teg xet gu bon lislaam bañ na ko ba ne boo lekkee soble xaaraan li muy dagan dagan yonent bi nee na bul jege suñ jàkka yi ndax day lor malaaka yi waaw kon nag ki nga xam ne moom balaa dem ca jàkka ja tuxub cigarette am tasaw goo xet googu kon su fekkee xet ak laaj day lor malaaka xet ak cigarette moom day rey malaaka te loolu tamit danaa ci ñëw mu nekk lu bon soccu nekk lu ama am solo ba ñaareel boo amee feebaru gémmañ wala feebaru bët wala feebaru bëñ ñaareel boo demee ci médecin yi danañ lay digal ngay jëfandikoo soccu waaye nit bu dul soccu rek fonk ko du mën a màggetaale ay bëñ te nag màggetee bëñ lu baax a baax la ndax nit ki dundam ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy bi ngay mën a lekk amuloo loo lekk ki yore bëñ ñaareel am kartan boo ko tegalee ganaar mu jeexal ko léegi foo ko fekk rek borom mën a lekk amul lum lekk ñi mën a jeexal ganaar yëpp amuñu njëgu ganaar moo ci gën a bëri waaye yàlla nag boo demee ba màgget la nga doon dajale yëpp dajoo étage bi taxaw na 4x4 bi taxaw na dépense bi mat na compte banque bi dun na foofa nag moom foofa nga amee loo lekk waaye booba mënatoo lekkati kon bi ngay mën a lekk am maanaam ba ngay am loo lekk mënuloo lekk ba ngay mën a lekk tamit amoo loo lekk looloo waral daal kenn warta ñeeg kenn amul kenn ko am 100% da nga am lii rek ñàkk lale l'islam diine jooju la passé na sax set gi ma doon wax waaye diine taar la rafetal sa melo ci sa zahir rafetal sa melo ci sa baatin
ndax loolu mooy fitra bi nga xam ne yàlla bindee nañu ko. fitratallahi lati fatara naasa alayha la moo tax ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay dagg say wef say kawaru poqataan dugg néegab góor yooyu yëpp dafa bokk ci fitra bi yonent bi daan wax ne al fitratu xamsun. gis nga ko tamit mi ngi bëgg nga rafetal nga rafetal te taaral sa environnement bi mooy lu ko wër sa kër ak la ko wër nga di ko bale di taal cuuraay muy xet-xet gu neex, karo ya ñu di ko fobeere ba mu set, lal ya ñu di ko lalaat, ron lal ya la ca nekk lépp ñu génnee ko. waaye nag léeg-léeg nit ki sàggan ba boo duggee néegam bu ne la entrée doo bëgg a toog, lal yaa nga nuuxu, darab yaa nga jaxasoo boole ko tilim, karo yaa nga woos, fauteuil yaa nga tilim. yooyu yëpp lislaam bëggut ko. yonent bi dafa daan wax ne inna allaha tayyibun yuhibbu tiiba, nadifun yuhibbu nadafata, karimun yuhibbul karama, jawadun yuhibbul juuda, fa nadifu yëpp afniyatakum wala tashabbahu bil yahud. yonent bi nee na yàlla ku teey la, moo tax ku bëgg lu teey la. yàlla ku set la, ku bëgg lu set la. yàlla ku tedd la, ku bëgg lu tedd la. yàlla ku tabe la, ku bëgg ku tabe la. dee leen setal seeni ndab di setal seeni place. waay bu leen niru yahud yi, ñoom dañu nekkoon nit ñu tilim, duñu soccu, duñu borosu, seen xet, seen gémmañ yaa xami xet, seen karaw ya ñu bàyyi ko mu ñiqaaral, duñ ko peñe, duñ ko diw. naka noonu tamit seen yére yi ñu bàyyi ko mu tilim ba seen jigéen ña civilisé woon set, dañ leen a séexlu woon di mujj dem di njaalo ji. loolu moo ko sababoon. moo tax kon tamit diina ji passé na set googu sama doon wax, waaye diina dafay yoonal noos. ti góor ñi jigéen ñi ji yore melo ko rafet ba ku leen xool rek xemem leen. moo tax ma ngay bëgg ngay dagg say wex bañ muy gudd bay niru ay weyi mala. ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay àjjuma ju jot rek yow góor gi bala ngaa julli ji nga def lii, wef say kawaru poqataan, xool say wee nga dog ko. su ko defee sangum juma, soor yële yu weex tal donte màgget na, su ko defee nga tuuroo parfum am mu tabaarakallaahu peñe sa kawar gi boole ko diw ko ba muy melax, nga sol nag tabaarakallaahu yëre yu yiw, dàll yu yiw, di dox nag dox boo xam ne bu teey la. bañ na sax ba maanaam bëgg lu yàq sa noos gi mu ne la booy julli ji juma wala julli juróomi bu leen përëx yi waaxu, ndax waaxu ak daw day yóbbu taarab jullit. loolu lépp day tekki ne diine la joo xam ne diine ju silwise la. kon gis nga ko yooyu yëpp dafa koy tegtale. mi ngi bëgg tamit ma ngi lay topp ca noos mooma ak set googa ba ngay màgget. ba nga màggetee mu ne la bàyyil sa béjjaaw bi noona di jaamu yàlla, sa karaw di ñuul, di ñuul ba xëy weex, béjjaaw ba day nekk béjjaaw ak leer. mu ne bàyyi ko noona, nga desal ko noona. su la neexee tamit nag man nga ko cuubee xannaa muy fuddan boobu ñu tuddee xannaa ak wala katam. yonent bi daana ko def. dama ci jaaykatu cuuraay wala jaaykatu yooyu dañ boo leen laajee katam wala xanaa dañ la ko wax. su ko defee nag xinaaw boobu nga xam ne da nga koy jël di ko fuddanee sa karaw gi mu gën a taaru. waaye mu ne nag moytandikul nga di ko riixee wala nga koy fuddanee ñuulal. loola baaxut, ndax bi jaaw suñu maam Ibrahima ko njëkk a gis. keroog ba mu ko gisee mu ne yow yàlla sama karaw dafa ñuuloon, maa ngi gis lu weex lu ko waral. yàlla ne ko waqaar la. mu ne kon nag allahumma zidni waqaaran. moo tax boo nekkee xale jaamu yàlla ba xëy be jaaw am nga wegeel. xale yeeg jigéen ñeeg ñépp dañ lay weg, xormal la, respecté la. waaye nag su fekkee sa karaw bi bu be jaaw yi nga bëgg ko gàttandoo ñuulal, dafa yóbbu sag wegeel. moo tax sax léegi be jaaw yu ci bëree bëri ña ci ëpp seeni borom amatuñu wegeel. te loolu lépp dafa koy waral. lislaam bëgg sag silvise ba ne la tamit bul watu lu ñuy tuddee maanaam xasaw. bu doon léegi ñaanaam mooy wat genn wàll côté bopp bi bàyyi genn wàll ga. loolu lislaam dafay tere ku ko watu. ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko watu woon mais dañ ne nañ leen dóor. jamono yonent bi tamit noonu, ndax loolu wateefu ku ñàkk kilifa moo koy def.
ñenn ngi ñàkk kilifa da leen yóbboo ñi wat seen bopp yi def ca yoon wu déparé ca kaw ba ca suuf léeg-léeg yoon yi korosante te yoon wi jëmul fenn boo ca duggee mënoo dem benn dëkk loolu lépp ñàkk kilifa la. léeg-léeg nga ne yaa ngay toppandoor benn star moo xam mbër la wala ab footballeur la loola yóbboo la nga wat sa kawar gi wat ñaari côté ya bàyyi kaw ga mu nekk ab jubbu bu gudd goo xam ne kenn xamut fu mu jëm loolu lépp wataayu ku ñàkk kilifa la lislaam bëggut ko ndax loola yóbbu sa bopp ci mala la yóbbu sa bopp ci yanaaw la ndax yaa ngi delloo sa bopp ci picc mu ñuy tuddee Moussa Njubuli nag ñoom ñi xam picc yi boo demee an ba maanaam parc ba ca aan nga laaj leen ko dañ la ci wax lu leer a leer picc la moo xam ne kaw jubbam bi dafay kawe waaye côté mi dara du fa nekk kon yow saa yooyu wateef yu mel noonu yaa ngi delloo sa bopp ci picc mooma su ko defee kon lislaam bëggul loola bëggul tamit nga yore karaw bàyyi ko mu ñëqaaral boole ko xasaw di xeeñ yor ay teeñ loola bëggu ko yonentu defe naan wax ne ku yàlla jox karaw na nga ko teral soo ko mënut na nga ko wat teral kawar nag mooy di ko raxas ba mu set wecc nga boole koog di ko diw boole koog di ko peñe waaye nag sa sàggane sa kawar gi ba ay locataires yoo xam ne duñ la fay dara dañ lay lor nekk ca dara jëru ko muy ay locataires yi teeñ ak ay dëññaki yu kenn xamut yaakaar naa loolu nag dara jëru ko locataire boo xam ne fu mu toll mi ngi lay lor te weer du dee ba mu jox la dara yooyu yëpp kon da nga ko war a daw diina ji diiney set la ak diiney silwise la moo tax ma ngi lay tere yow jigéen gi ngay dog say xef ni nga bëgg xef yi mel ni ko yàlla melale moo ko gën léeg-léeg ni nga bëgg a mel ni la yàlla melale moo ko gën ba nga di ko def sax yonentu bi ngi leen ni rëbbu kon diina ji du diine yi dagg say xef wat fii nii bàyyi fii wala def ko aw yoon woo xam ne wu sew la ku ko def yàlla ngi lay rëbbu dafa xaraam ñenn ñi tamit ña ngi cay bëgg ab taar bu jéggi dayo bay monte xef léegi-léegi sa monte xef yooyu nga dem ci ko mënul nga ñàkkee ci ay bët jigéen ñi may déglu xam nañ ci dara xef yi nga bëgg a monte yi la yàlla monteel moo ko dàq te du la indil benn problème ni nga bëgg a gisee da nga ko gisee mu leer naññi du laaj lenn loo cay jël di ko monteegee ca xaju bëgg sa taar bi mat moo tax ma ngi lay tere njam yi nga wër sa tuñ yi nga njam ko lislaam yoonalut ko sa siiñ mi tamit bala nga koo mën a njam muy dagan mooy su fekkee boo ko njamee day tax sa bëñ yi gën a dëgër nga jublu ci luy dëgëral sa bëñ yi sàmm sa siiñ mi waaye jubluwoo ca yokkat taar ndax na nga bëgg mu mel na ko yàlla melale moo ko gën moo tax tamit mu li diina ji nekk diinay taar mu ngi lay bañ ngay yokk sa kawar ndax boo xasee yokk lu bokkutut ci yow rek kenn xamatut looy niru xam nga léeg-léeg nit ki yokk teg greffage yoo xam ne kenn xamul lu muy niru xëcc ko ba séenatuloo jëbi bët yi rek mooy feeñ yow moom boo xeewoon suba teel dal ci moom boo ne gis naa rab kenn du la weddi yëpp nag monte say xefak guddal say weyeek dagg say yéen ba mu sew lu ne nga capp-cappal def ko ca du dara lu dul delloo la ci niru rab rek moo tax jamono ji faru rab bëri li ko waral li ëpp ci nit ji dañoo niru rab su fekkee jigéen ñu bëri dañoo niru rab kon su boobaa rab yu góor yi dañuy foone seen morom la ñi ñëw def leen i far góor ñu bëri tamit sàggan ñee ngay fuddan seen loxo ya ñenn ñaa ngay guddal seen weya ñenn ñaa ngay wàccee seen tuba ya ñenn ñaa ngay wat seen côté bopp ya def cay yoon su boobaa tamit rab yu jigéen ñi dañuy foog ne ñii ay rab yu góor la ñi ñëw def leen i far moo tax téeméeri góor yoo ci gis juróom-benn fukk ya ñi ngi ànd ak faru rab bu ñu ñoo yore jabar bu ñu yoree mu tas mënu ñoo yore dara fu ñu toll ñu ngay gént yu ñàng ñii dañuy humu ñii dañuy nekk ci yu kenn xamut waaye tamit booy seet jigéen ñi juróom-ñett fukk téeméer bu na juróom-ñett fukk ya boo leen seetee ña nga yore ay faru rab ñoom ñoo gën a niru rab ya kon yooyu rek moo leen ko yóbboo diina ji diine laab la diina ji diine set la diina ji diiney nite la diina ji diiney fitra la su ko defee nag bañ a yokk lu bokkut ci yow waaye bañ a wàññi lu bokk ci yow yëpp dafa jar a daw waaye nag diina ji bi mu nekkee diiney laab ak diiney set ma nga gën a hittewoo laab ci sa baatin laab ci baatin moo ëpp doole laab ci zahir
laab ci sa baatin nag mooy sa xol bi nang ci feesal yàlla tepp lépp lu ca bokkut ci soxor ci xañaan ci bokkaale ci weddi yàlla nga génnee ko ca ndax yàlla dafa fiir nee na xajuma ci sama juróom-ñaari asamaan xajuma ci sama juróom-ñaari suuf waaye xaj naa ci xolab jullit bu set bu laab xol booba nag bala ko yàlla dëkkee day fekk dara du fa ne lu dul yàlla bu fa dëkkee tamit lu ko fa fekk rek mu génn moom daal du fa fekk dara lu ko fa fekk tamit mu génn kon bi ci jiitu li ëpp doole ci laab yi mooy laabal sa xol bile ci bokkaale bul jaamu lenn bul jaamu kenn bul yaakaar kenn bul dimbalikoo lenn dimbalikoowal yàlla doyloowal yàlla ñaanal yàlla sukkandikoowal ci yàlla jëlal coobare yàlla gi tamit loo bëgg a def nga wéer ko ca bañ caa wéer coobare kenn bu neexee yàlla ak diw bokkut sa xol bi yàqu na léeg-léeg sax bokkaale ñoo bag ne bu neexee diw tuddab sëriñ foog ne yaa ngi wane xir ca moom te sëriñ boobu moo la gën a jéppi ma nga lay rëbbu ndax nit ku baax du bëgg kenn bokkaale kook yàlla nit ku baax loo koy dimbalee mooy mbaax nit ku baax loo koy dimbalee mooy laabal sa xol bi wéetal yàlla sellal ko ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën a ndamu ne yow sayyiduna muhammad ñii ñëpp maa leen defar ci sa xeet wi waaye mbooloo mu bëri moo xam ne selluñu baaxuñu wéetaluñ yàlla laabaluñ ko lu dul ak bokkaale loola koo bokk ca moom ma ngay ruus koo bokk ca moom ma nga am gàcca ma ngay torox te bu ñu nekkee àllaaxira ña doon seeni taalibe la ñu def ci lu bon dañ leen koy wan su ko defee seen dëkkandoor yañ fa nekk ci armeel ya di ko gis nga leen di teg gàcca dañ lay ñaan yàlla nga dee teel leen a fekk si te bëri na kuy tiitarob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay muulu bëri na kuy tiitarob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay rëbbu yooyu yëpp dafa jar a daw kon xol dañ koo war a laabal dañ koo war a setal dindi ci bokkaale dindi ci dimbale ko kudul yàlla dindi ci yaakaar kudul yàlla dindi ci sukkandiku ci kudul yàlla dindi ci maanaam di jéem a doyloo kudul yàlla loola boo xamee bàkkaar bu la fekkati te fekk na lii set na rek yàlla mën la ko jégal moo tax alquran ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha kon kooku mooy bi ci jiitu ñaareel bi tamit da nga war a laabal sa xol bi ba nga xam ne képp ku weddi yàlla di ko bokkaale rek nga def ko noon waaye ñi weddi yàlla soo leen defee xarit def leen i soppe def leen ñuy sa ndimbal weddi gañ weddi yàlla naqariwut la su boobaa nag yaa ngi ñoom yéen ay xem rek laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haada allaha wa rasuluhu walaw kaanu abahumu aw abnaahumu aw ixwaanuhumu aw ashiratuhumu ba laaya yooya jeex doo fekk mukk ku bëgg yàlla doyloo yàlla muy sopp mbaa muy xaritoog koo xam ne noonab yàlla la lépp lu yàlla indi woon ci sharia remplacé na ko kéeféer lépp lu yonent bi indi woon ci sunna remplacé na ko biddaa ku mel noona bul jaxasoog moom ci lenn kon loolu dafa jar a bàyyi xel bi ci tegu bokk na ci liy laabal xol na nga fas ci sa xol bi ne génn njub moo fi ne gu jub kocc koo xam ne ku ko topp jub ku ko bàyyi sànku mooy njub gi ñu yàlla indil teg ko ci loxol sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko def rek mucc waaye ku jàppeel ne na loola njub la rek nga bàyyi fi lii da ngay mujj torox bokk na ci timit maanaam bañ lépp loo xamee ne ni sunna dafay wuuteeg sunna rek nga bañ ko tey jëfee sunna yem ca képp waaye nag boo bëggee remplacer sunna leneen rek da ngay mujj yàqu la moo tax alquran ne dalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata amaluhum li yàlla indi nag boo ko sibee yonent bi jàngale ko nga bañ koo topp su boobaa li nga xamoon ci lu baax ak néew dafay mujj màbbu da nga war a laabal sa xol tamit ba bul yëjji yàlla bul yëjji kawteefu yàlla yi bul yëjji wala ngay xeeb yonent bi gaa yu baax yi moo tax alquran ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahsiuna laa taxtasiru qad kafartum ba'da imanikum yooyu bu nekkee ci yow tamit sa ngëm nga sa pas-pas ba dafay mujj yàqu bokk na ki tamit li yàq pas-pas mooy njabar dama bëgg dem njabar ndaw si ndax mu gëmma mu topp may daw sama gannaaw borom xalal gi dama koy njabar ndax mu jox ma ci lim xam damay njabar taalibe yi ndax ñu gëmma topp ma damay njabar nangam kenn ci autorité yi nga tudd ko ndax sama dossier bi
du tag balaa yegg rek man ko bu yegg rek mu signé ko damay njabar nangam ak nangam ngir mu defal ma nangam képp njabar ku koy def da ngay nekk kéeféer moo tax alquran ne wa maa yuallimaani min ahadin xataa yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur booba njabar mooy kéeféer moo tax mu ne la bul njabar ndax boo njabaree rek nekk nga kéeféer ñoom tamit di ñaari njabarkat yooya duñ xamal kenn ku ñëw ci ñoom gi sàkku njabar lu dul bañ la xamal ne la ñun daal fitna lañ yàlla ñuy seggee ñi gëm ñi ak ñu gëmut ñi liñ xam daal ku ko soxla rek di xéeféer ku ko soxluwut wan ko gannaaw rek di ab jullit su ko defee kon nag bul sotlante ak xéeféer yi bul dimbalanteeg ñoom ñiy bokk di dal ci kaw jullit ñi loolu ku ko def tamit sa pas-pas yàqu na da ngay mujj doon ab xéeféer moo tax alquran wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum ndax lu tax mu ne inna allaha laa yahdil kaydal zalimin inna allaha laa yahdil qawma zalimin yàlla de du gindi nit ñu sànku ñu réer ña képp ku méngoog xéeféer yi xaritoog ñoom di dal ci kaw jullit ñi rek yow yaag ñoom a xem yàlla du gindi nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ inna laa laa yahdi ba tey kaydal xaa'iniina xorkat yooyu tamit yàlla du jubal seen pexe su ko defee tamit nag nga yëg ne yëpp nga daw ko sori ko mooy tax nga mën a mucc mooy tax tamit sa xol bi laab nga laabal sa xol bi ci xañaan ndax ko xañaan foo ko fekk dee ko tuddooy baadalo bi ci ñàkk ak ci torox ak ci yërëmandiw ci lay dee ba yonentu bi daan wax ne alxasuudu laa yasuudu nga dindi sa xol bi ci xañaan ndax xañaan day waral ngay jëf-jëf ju baax foog ne yàlla la koy dencal bu yowmal qiyaamee doo fa fekk dara ndax iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab yooyu yëpp dafa koy muccal te damay waxtu suur ne mboolem xeeti mooy yàlla yaxañaan na ci gën a métti moom day lakk sa xol nga dee mu lakk sa jëmm ji gannaaw bi mu lakkee sa jëf yu baax yi nga jëfoon loola nag kon loo ko jëndee jarut ko laa balal sa xol bi li nga xéene sa bopp nga xéene ko jaami yàlla yi te xam ne yàlla lottut ci teral la teral leen yàlla lottut ci jox la jox leen yàlla lottut ci yëkkati leen yëkkati la yàlla lottut ci li nga bëgg ci moom mu defal la ko defal leen ko su ko defee kon nag yooyu yëpp nga bañ ko te jàngoro la joo xam ne ju bëree bëri la sa jàngoro sa xol bi nga laabal ko bul bañ benn jullit bul bañ nit ki ne maa ngi moom dañoo bokkul pas-pas ndax moom man salafiye la moom ahlu sunna lay xoote loola baaxut ki nga war a nekk sa noon kenn rek la mooy ku weddi yàlla bul noonoo nit ki ne dañoo bokkul sëriñ dañoo bokkut ab yoon dañoo bokkut fuñ jëm ak noonu népp baaxut yàlla ngi wax jullit ñu baax ña di leen tagg ca nañ doon ñaanalee seen mbokk jullit ñi leen jiitu woon nan rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu kon loola mooy melokaanu jullit bu baax bu sell bu jub bu ragal yàlla bu nar a amam mujj goo xam ne dana rafet ëllëg yooyu yëpp lu jar a daw la kon nag diina ji diine yi laabal sa baatin la avant ngay laabal sa saahir moo tax kon julli ci ñaar lay wéree julli dafa am ci lu muy wéree ak ci lu muy matee saa yoo xamee ne yaa ngi julli bëgg koo taxawal te fekk na laabu xadas wala laabu xabas sa julli ga wérut su fekkee ne tamit yaa ngi julli te fekk yow laabululoo sa xol bi ci jàngoro yu bon yooyu ma wax ci sa julli ga matut kon julli li koy wéral mooy laab ci xadas laab ci xabas su fekkee boromam fekk mën na koog yooyu te dana la ci ñëwal mu am kartan boole ko fàttalikoo ca yenn ya waaye tamit nag loolaa koy wéral waaye laabal sa baatin bii tamit moo koy matal ku sañoon nag li ngay def dafay wér ku sañoon li ngay def tamit dafay mat ku bëgg a matle boole koog wér la fexeel ba nga laab ci ñaari laab yi nii di laabu xadas laabu xabas ak laab goo xam ne xissiya lay doon ak laab goo xam ne maanawiya lay doon bu loolu amee rek tabaarakallaahu da nga mën a nekk koo xam ne ku mucc ngay doon ci mbooleem yu bon yi ku mucc ngay doon tamit ci yu ñaaw yi nga xam ne tamit yàlla bëggul ko kon xam naa mën nga teg sa baaraam foofu bu ñu fi yàlla del siwaatee ci kartanam ma wax la baatab laab ak cosaanam
ñi koy tuddee at tahaaratu moom luxatan mooy lan, at tahaaratu istilaahan mooy lan, lu ci Raaxib wax, Sibawayh lum ca wax, ak ku demee ni imaamul Azhari yu lum ca wax, ak ñeneen ñoo xam ne demee ni imaamul Jurjaani yu lum ca wax, di ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu baat ak maanaaya ak cosaan la xaruwaayam ba ak gis-gisu laab ci istilaax Ibnul Qayyim lum ca wax jëlee ko ca sëriñam ba Ibnu Taymiya demeet ak borom xam-xam yi luñ ca wax. ba ma toppee ëllëg ci waxtu wi dinaa la wax laab ak njëriñu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak ni ko borom xam-xam yi gisee insha allahu. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.